nuy naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex wax la li xew ci réew askan sunu gaal ci jamono ji Ama Baldé naan pare naa ngir daje ak ki nga xamante ni moo di Franc ginnaaw bu mu amee ndam ci kaw Gris Bordeaux yëgle kaay gi naan man mbër mi nga xamante ni moom la goney xëy dëkk tey di baccalauréat moom baccalauréat bi lee élèves yi def terminal moo xam S ak L ba L prime ñëpp jóg laa la wax takku waaxu wuti école ya yóbbu seeni big ak seeni jumtukaay ngir rek jàmmaarloog bac bi lee yëgle kaay gi naan man moom kay mbër la moom ñëpp ko bëgg a daan ñoom élèves yi fi ne xolub koo ca ubbi li yitteem yëpp mooy am bac républicain yëgle kaay ñëw naan man bu fekkente ni sa sigi coor lu tolloog 10 641 candidats la ñu am yoo xamante ni jóg nañ da wëri bac bi ubbil yéene kaay bi Sénégal ba mu daj këpp laa wax examen 2024 bii lu tolloog 159 487 candidats la ñu am ñoom ñëpp ku ne ci ñoom di wëri bac bi niki tey jële ci talaata bi yëgle kaay gi naan man ci la épreuve écrite baccalauréat 2024 di commencé niki tey jëlee ubbil yéene kaay bi 486 centre la ñu fas yéene am ci réewum askan Sénégal yëgle kaay gi naan man 499 jury bu composé wu yëgle kaay gi naan man 600 président de jury 11 392 surveillant yëgle kaay gi naan man 10 008 examinateur moom la ñu mobiliser lépp rek ngir li nga xamante ni moo di baccalauréat gi lee yëgle kaay gi naan man moom ko gone yi dem nan ca école ya ci naka noonu la ñu daw seeti grand pénal yëgle kaay mu ni ma kaay ñu wax ma ne ko ci lu ñuy wax mu ni ma ca ña nga xamante ne ñoo aji woon Màkka ndax xam nga ni bilan bi nga xamante ni mooy bilan du pèlerinage à la Mecque bi yëgle kaay gi naan man fukki nit ak benn ñoo ci jot a faatu 10 617 yëgle kaay gi naan man amal nañ seen 29 vols la ñu nemmeeku 100% de taux de réalisation des vols ubbil yéene kaay bi moom la ñu ci gis mooy coronavirus gi doon wax ci ki nga xamante ni ñoo di ujaaji demoon Màkka nag kaay ma wax la de le temps mooy quotidien yëgle kaay naan man waxuma ci loolu ci lii laa wax nañ dem ci région de Kaffrine ñaari nit dafa faatu yëgle kaay gi naan man ci coow lu métti laa la wax ubbil yéene kaay bi affrontement bu fatt taraj am ci diggante sàmm si ak baykat yi yëgle kaay gi naan man ñu góoboo xeex bu métti ba ñaari nit ñàkk ca seen bakkan tey Sénégal ana man at la ñuy dem rek ba naan nappkat jotewut ak borom gaal ana man ane la ñuy dem ba naan sàmmkat jotewut ak borom tool turbine yëgle kaay naan man coow la ca assemblée ba nëga ni jeexagul Benno Bokk Yaakaar fi mu toll ni tembe seen yitte jépp mooy fexe freiné Diomaye njiitum réew mi président de la République du Sénégal ba mu bañ a amal li nga xamante ni moom moo di dissoudre li nga xam ne moo di assemblée nationale tas ko tasar ñu demaat élection député Benno yi fi mu toll ni tembe ñoom ànd gunu ci yëgle kaay gi di turbine naan man am na lettre gu ñuy jébbal chef de l'état moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye lettre goo xamante ni dina am juróomi fan ngir man cee joxe avem yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la nag waa Benno Bokk Yaakaar waaw fi mu toll ni tembe bu nu wattuwul li nga xamante ni moom la ñu bëgg mu antu de ndax ñoom ci seen jëmi bopp laa wax ñoom rek doon faa bari bu leen PDS jàppale ak waa taxaw bu wattuwul ñu am ndam laa wax turbine yëgle kaay naan man bul fàtte ni fii ci réew askan sunu gaal ñetti jeunes yoo ci jël laa wax gis seen leen ñuy ànd waa kenn ka dongay liggéey ñaar ña ca des ay chômeur la ñu chômage liggéeyunu dëgg te waay xeex chômage boobu ci jëmi boppam mu jógee ci réew askan sunu gaal ba ndaw yépp amum xëy maam Abdoulaye Wade jéem na ci lu mu mel ak lu mu mënul waaye taxul mu am ci ndam yëgle kaay gi naan man Macky Sall mi fi jógee jéem na ci lu mu mën ak lu mu mënul waaye taxul mu am ci ndam défi majeur la nag pour ki nga xamante ni moo di président Diomaye Diakhar Faye mi lée yëgle kaay gi naan man moo Bassirou ndax dina ci am ndam bi nu ko fale ñu bëree doon ndamu naan jërëjëf moom Pape Alé Niang yëgle kaay gi naan man ba nu ko dénkee RTS ñu bëree kontaan waaye fi ñu toll ni tembe am nañu jóg di ko namañ de kaay ma wax la li ko dañee yëgle kaay naan man Mama Moussa Niang coordinateur des délégués de la RTS moom ci jëmi boppam yëkkati na ay kaddu ma nga naan dafa mel ni rek Pape Alé Niang mi lée dañ ko indi ngir mu saboter RTS ma nga naan xañ na lu tolloog 800 agents li nga xamante ni mooy seen avance tabaski seetal ma lii ba tey ci ay kaddu ma nga naan waaw Pape Alé Niang mi lée dafa bëgg a rétrogradé ñoo xamante ni laa ay agent la yu nekk ci RTS am fi seeni droit yàgg fi loolu itam nee nañ nag ñi ki tey ci talaata bi lee ñoom délégué yi dinañ amal aw ensemble yëgle kaay gi naan man ba tey lii quotidien Mama Moussa Niang nga naan et pourtant de kenn waxul ci salaire am gilee moom ci jëmi boppam wàññiwul salaire u 5 millions gilee réew mi leen loo yaakaar ni du feeñ dina fës yëgle kaay bi di le regard naan man Tahirou Sarr ci jëmi boppam cité nañ ko ci aw scandale 10 millions ubbil yéene kaay ca Colobane yëgle kaay gi naan man mbedd yu yaa la ñu am fi toll ni tembe de ginnaaw jaar gi nga xamante ni moom la fa takk deri jaar armée yëgle kaay gi naan man xàll nag li nga xamante ni moom moo di mbedd yi fépp foo xamante ni nit waru faa lal teg fa ak lal taay yëgle kaay gi naan man yëkkati nañ la ngir rek mbedd yi mën a gën a yaa dem beeg dikk bi gën a yomb yëgle kaay gi naan man moo jaadu ciy marché am na ci ñoon dañuy am seen place ba noppi laa la wax ña lal ca seen kanamu place gën leen caa ami droit seetal ma lii turbine yëgle kaay naan man fexe ba li nga xamante ni moo di capital bi tàggala kook li nga xamante ni moo di encombrement ubbil yéene kaay bi des encombrement de la capitale yëgle kaay bi li muy laaj nag mooy ndax gouvernement gu yees gi lee dina dellu ginnaaw comme gouvernement yi fi jot a jaar ndax ku ñëw ni da ngay xàll da ngay yaatal da ngay defar waaye yàgg dellu ginnaaw moo ndax gi la gouvernement dina dellu ginnaaw ci li nga xamante ni moo di xàll weeg yaatal gi muy amal ca Touba fii ci réew askan sunu gaal àdduna wërngal këpp yëgle kaay gi naan man ñëpp di waxtaane ko waajal màggalug Serigne Touba Xaadim Rasuul gi moom
màggal gi impact bi mu am njeexital gi mu am ci lépp lu jëm ci wàllum jàmm ak salaam yëglekaay gi naan man boole gi muy boole nag kon wolof tukulóor ñëppay teew séeréer joola yëglekaay gi naan man ñuy jullit ak ñu tul jullit ñëppay teew fa Touba antenne quotidien yëglekaay naan man màggal 2024 Cheikh Bass mi nga xamante ni mooy porte-parole yoonu murit ngay wax ak gouvernement ngi naan leen dëkk bi leer nañ lépp lu jëm ci wàllum ndox ak yu nu mel ca dëgg-dëgg bu ko askan wi di ko yittewoo saa su nekk ci màggal gi di ko jot dinañu neex ku fonk màggal gi di nga def lu ma neex yëglekaay gi naan man waxi Serigne Touba Xaadim Rasul ne màggal gi bis la bopp bu yëgseetee na ngeen ma ci sant la yàlla xeebu ma ci ginaar nawu ma ci giléem lu waay am njàngom xasaayit ak alxuraan ca bis ba ngir sant la ko yàlla nañ ca yegg ak jàmm ak salaam ndam li Ada Fass am ci kaw guy gi yëglekaay gi naan man teewul ñu tegi daan ci kaw moom Ada Fass yëglekaay gi nee ma aj nañu ko lu tolloog atum yàlla léegi ko yëglekaay naan man sanction disciplinaire ñu xaar nag li nga xamante ni moom lañ koy dagg ci wàllum xaalis ni ki tey jëlale lépp di leer nañ ñi ne aw bëccëg ndax xam ngeen ni France tëcc na Belgique loolu leer na nañ ñi ne aw bëccëg waaye nag difficilement amul kii amul kaa sunu lamb yëglekaay naan man ndax xam ngeen ni Ama Baldé ci jëmi boppam bët ba ka ca nekk moo di France ca dëgg-dëgg moom day noppi na ngir laale waaye ndaw Samba sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caageen jëf jërë ngeen jëf caageen jëf mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di jéggalu bu baax itam ci lépp di leen baal àq te di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal jàmm ak salaam di leen ñaanal tawféex yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu un peu partout dans le monde sax la ñuy wax ci monde bi yépp du ma wax rek Sénégal ndax ñi may teewlu ca Belgique di ma teewlu ca Italie di ma teewlu ca France États-Unis d'Amérique mboole seen fu doomu aadama di sa ab Sénégal di nekk rek ci àdduna bi ña ngi may teewlu ba Chine dañ may teewlu ba Japon njoogu ñoom ñëpp dañ may teewlu kon nag maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen bëggee di leen jox seen wàcc waaye dellu tam di leen kontaane di leen wax di doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen la yéen ñi may teewlu Serigne Abdou Salam Sarr merci beaucoup également Adama Diallo merci beaucoup à Maguette Cissé madame Touré borom bës bi maa ngi lay nii bu baax a baax di la jox sa wàcc waay di kontaan ci maître Kiaté également di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel chapeau à Thiès Info Sénégal TV Sénégal Info yéen ñi nga xamante ni yéen fii jot revue de presse bi yéen ñëpp rek bëggee naa leen jox leen seen wàcc waay di leen kontaane di leen wax ni doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen la maa ngi koy baamtoo ko baamtuwaat kon loolu nag dëgg la ay ca mi ngi noonu mbokk yi ñu jaajëfal leen kontaane leen nag bu baax a baax di leen wax ni baccalauréat bi nag tey ji la door ñuy ñaanal nag boole seen ñi nga xamante ni ñoo di candidat yi bonne chance lañ leen di wax ni bu ngeen demee ngeen concentré wu bañ a nekk di tiit ak ragal na ngeen mel ni kuy def devoir rek waaye nag na ngeen ci sérieux amul xusi tuuti joxe fooy pour rendre temps bi boo mënee jël lépp jëlal temps bi nga concentré wu nga bind normal waaw nga concentré wu nga bind normal bul nangu kenn ku la kobas mbaa kenn koo xamante ni rek kuy yàq sam xel la wala ku lay perturber déedéet concentré wul ku ne concentré wu ci koppeem jàng ngeen 9 mois benn ñaar ñett ci ay fan waru koo mën a yàq kon concentré wu leen bu kenn jéem a tricher ñu koy jàpp bag dafa sévère concentré wu leen bu baax a baax dafa sérieux bag waa maa la wax lii baax na concentré wu leen ngeen bind li nekk ci seenum xel yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mooy dogal képp ku mu gën ci yow yàlla na la ko yàlla suñu borom jox aminul karimullah ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax suñu rakk yi di leen wax ni wax dëgg nag boobaak na ngeen yéen a ngi révisé lekkoo leen naanoo leen nekk di révisé di ci sonn fajar teel ngeen di jóg di jàng leçon guddi ngeen dem ca école ya ngir def li nga xamante ni moom moo di révisé ak seen ay morom ñii di def ay cours particulier prof yi di ci jàpp ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ne nag fi ñu toll nii tembe àgg nañ ci cëppaandaw gi bëre nag mook bëree yem examen ak bëre yem wala bopp wala pindub teen la ku ñëw ca pind ba nga yem wala teen ku ñëw ca pind ba nga yem mook kiyee yem rek mook bëree yem fi ñu toll nii yéenay dem nag ñi leen doon encadré rek prof yi ci doon jàpp ak li ñu waroon def yépp ndeysaan def nan ko yàlla may na leen kàttan may na leen wér may na leen xel mu dal kon nag def leen li ngeen man ci kay ci feuille yi bu leen bàyyi dara bind leen bu baax copie bu leen xeeb dara bind leen lépp lu ngeen yaakaar ne bu ngeen ko bindee am ndam bind leen ko ngeen def ndànk amul yàkkamte amul maa ñëkk génn lii du devoir boo xamante da nga koy def ci classe bi ñu naan diw de devoir day teel a génn jël leen seen temps wax na nag jël leen seen temps de amul fërti de ay maa njëkk a génn nag yooyu de loolu du compte de bis bu ñuy délivrer wala bu ñuy afficher tur yi dañ naan ko am duñ laaj ana kan moo njëkk a génn ci épreuve nangam bi kan moo njëkk a génn duñ ko laajte de ku am la ñuy laajte kon concentré wu leen
encore une fois concentré wu leen waaw kay sega maa ko diggee nag maa ne képp ku commentaire ma tudd saw tur la Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax Cheikh Wade maa ngi koy biggee Pullo sama xarit la waaye Pullo sama nit la maa ngi koy nuyu bu baax a baax ma Njaay dem noo def maa ngi lay biggee Omar Kane maa ngi koy biggee bu baax a baax Binta Sarr maa ngi koy nuyu bu baax a baax Abdou Kane di biggee sama xarit bi nee na ma faal yaaram merci jërëjëf waaye Kéba Dia yow ci loo ne ab sa géy maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax maa ngi kontaan ci Mamadou Sow Diaw sama xarit la ndeysaan vraiment ku baax nga yow itam ku baax nga waaw vraiment waaw walaay merci beaucoup kontaan naa ci yow Dame Kunta jërëjëf Omar Diallo jërëjëf Amina Pouy merci beaucoup également Sonko kii de nee na mu Sonko rek maa ngi lay nuyu noo def yaa ngi ci jàmm jërëjëf waay Mamadou Diouf waay sama xarit bi maa ngi lay nuyu bu baax a baax Seynou Thiaw jërëjëf gis naa ndeysaan moom de arabe lay bind nee na ma macha allah jërëjëf Mame Marie Faye maa ngi koy nuyu bu baax a baax di bëggee Saliou Silla di bëggee Masali waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax Baye Modou Yad maa ngi bëggee Michel Tine di bëggee bu baax a baax Modou Laye Bey 1 ak 2 Cheikh Omar Diop maa ngi koy bëggee ma bëggee Guèye di bëggee bu baax a baax képp ku ñuy teewlu Ami Jabaay sama yaay la borom Mbuur maa ngi koy bëggee bu baax a baax Medoune Diop sama xarit la maa ngi koy nuyu bu baax a baax di kontaan ci moom Medoune Diop borom Brésil sama nit la Maodo Kane maa ngi koy nuyu bu baax a baax Amina Pouy moom sama nit la ana Khady Pouy Ami Jabaay sama yaay maa ngi koy nuyu bu baax a baax nee na ma Maroc laay dem de sama yaay Ami Jabaay nee na ma Maroc laay dem vacances gars yi yéen waxagoo leen sama vacances bi mu ma ne fu may dem yaa Ami Jabaay nee na ma Maroc laay dem Mamadou Ndiaye maa ngi koy biggee bu baax a baax di biggee Sam Seck di biggee képp ku ñuy teewlu maa la wax lii képp ku ñuy teewlu biggee naa la jox la sa wàcc waay Maroc baax na di Maroc kay bu ma ko am bu ma ay bañ a baax vacances kay moom vacances la rek waaw aca gaañi kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm yàlla na ko yàlla def ci réew mi jërë ngeen jëf